Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki waxul jaa al haqq wa zahaq al batil, ñu ngi leen di nuyu. Di leen ndokkel, di leen ziar. Di leen balu haqq, di leen bal di ñaan Yalla, yel nañ Yalla boole bal. Di ndokkel Cheikh Mohamed al Habib Ndiaye ci leçon bi mu wacce donte anduma ak mom ci fim jëlé wax ji ak fim jëlé qadiya bi. Ci Sahih al-Bukhari dañ ciy fekk muy indi hadith bo xamné da fay nettel né yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dan na wër ay soxnam ku ci nekk mu and ak yow ta benn sangu lay sangu. Mu melni Muhammad Hamdiay dafa bëgg dakk loolu, wante hadith bi li tax mu ñëw da fay jàngale ci buñu analyser hadith bi, da fay jàngale ne yonent yi kat Yàlla bi leen jagaleel quwwa, quwwatul anbiyaa'i. Naka noonu itam mu di la jàngal ci hadith bi ne boo amoon ñaari soxna ak ñett soxna, ku ci nekk boo ànd ak ñoom ci benn guddi wala ci benn bëccëg benn sangu ngay sangu. Loolu la bëgg a jàngale itam, maanaam benn cangaay ci ànd yu bari. Waaye itam mu di la jàngal beneen ne kuy ànd ak jigéen lu bari dafa soxla lekk gu bari, dafa soxla naan gu bari, dafa soxla kàttan gu bari. Waaye itam su fekkee loolu la koy def guddi gi xaakon du naafil la. Waaye li gën a yéeme ci xadis bi mooy, li gën a yéeme mooy li nekk mu nekk li tax mu nekk kéemaan mooy yonent bi kaana yakulu qalilan wa kaana yasrubu qalilan wa kaana da'ifu aljismi. Maanaam ku tuuti la woon waaye teewul borom kàttan la woon, teewul borom kàttan la woon. Waaye itam ci guddi gi mu daan naafi la lu bari te teewul, loolu mu koy ànd ak soxnaam. Xarit ba mu ko yóbbu xadis. Léegi te xadis bi man ñaar laa gis ñu cay wax, ñaari kuréel. Kuréel bu njëkk bi koy dingat xadis bi mooy ansaar yi, mooy nasaraan yi, parce que ñoom dañoo daganal tabattul. Nit bu nekkee kilifa warul am soxna. Comme que yonent bi ñëw na am ay soxna yu bari, dajj lañ gëm. Loolu doyatul muy ànd ak moom ñoom lu bari, dajj lañ gëm. Naka noonu itam xadis bi Cheikh yi duñ ci ànd. Wante ku mel ni Ibn Hajar bi mu aksee ci xadis bi bay leeralaale xadisu Suleymaan, yonent yàlla Suleymaan moom téeméer soxna la amoon, téeméer, te day wër benn guddi ci ñoom ñëpp. Mais mu ne ma qussa bihi al anbiya min al quwwa ala al jimaa al dal ala dhalika ala sihhati al binya wa quwwati al fuhuliyya wa kamal al rujuliyya. Waaw, dafa kattan la leen yàlla jagalel ñoom yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kay seen sang di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu manee def lu mel noonu mu nekk mu'jiza, nekk kéemaan, nekk mu'jiza. Moo tax Ibn Hajar al-Asqalani bi muy taxliil loolu dafa wax ne ma min anna zalika ablagu al-mu'jiza li annahu maa ishtighali ibadati rabbihi maa ishtighalihi li ibadati rabbihi wa culumihi ومعالجة القلق كان متقللا من المآكل والمشارب مختلية لضعف البدن على كثرة الجماع. من لول دافا ورا نيك كيمان ناخ دا دان سخلو جامو يالا
yenen jaamu yalla yu bokut ak andak fiq jigen dara ci bir guddigi andak di jubanti ndeng ndeng gi nit ñi te ku neewon ay lek la ku neewon nan la ku tuti won aw yaram la andak lool lepp mu ran andak soxnam lu tol ni li dang koy dello ci kiimaanu yantibi sallallahu alaihi wasallam waaw hadith bi nak ñaar la gis rek ci kurel yi ñi diko dingat moy nasara yi ak shi'a yi ñom lay gis ñom ñuy digat hadith bi waye lu ko gëna wër sanadan wa matnan amul buñu nango deg tahlil bi motax bo demé ci Fathul Bari bu Ibn Hajar bim koy sharha bimi sharh hadith bi dafa wax né li dafa bok ci jaglél gi Yalla jaglél yonenti ay katan wa ndax yonenti bi sallallahu alayhi wasallam li'annahu ma'a istighalihi li'ibadati rabbihi wa 'ulumihi wa mu'alajati al-qalqi wa kana mutaqallan min al-ma'akil wal-masharibi neena li kay min ablagh al-mu'jiza ko xamne li ngay fex sox fay soxna barina te teewul yenen jaamu yalla yang koy def yenen jaamu yo xamne jaamu yalla yo xamne yang koy def yu bokut ak jimaa bobu yenen jubanti yo wara jubanti nit ñi yang koy def waye itam dan na jimaa lu bari te teewul ku neewul lu muy lek la ku neewul lu muy nan la xam nga lu leena kiyaman manam do lek lu bari do nan lu bari ba pare di jimaa lu bari lolu kiyaman la mu'jizatun min al-mu'jizat mu'jizatun min al-mu'jizat waaw naka non itam mu nekkon ko xamne boko nuyo ni yeugal loxo bi da nga nan ki ku new katan la ndax tutayam waye nga gis na kon ye li dafa ñew pour degeural ki iman yanti bi sallallahu alayhi wasallam wa cheikh mohammed khalil ndjay wa hadith bi dal mom wax deug yalla limay yaakar ne mom moy tax mu gëna leer moy ne nañ ci deba ma ak yow lolou nanguna ko ni deba ci su fekke nangu nga yow sama xat nga sama serign nga waaw mais hadith bi mom hadith bu wër la tayit makna bi makna bu wër la waaw